Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ma ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di leen bal di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naal yëpp yéene ko liggéeyal maamam Cheikh Khadim mu defe ko ni mu ko bëggee. Nuyu kilifa bu baax bu tedd gi nga xam ne moom la ñu nekk ci kanamam muy Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Ali moom Cheikh Mamadou Moustapha jataay bu sell bi jataay bu tedd bi ci bis bu mag bi nga xam ne bisu fàttaliku la bis la boo xam ne bisu ñaan la mooy bis bi nga xam ne moom la Serigne bi tànnoon dëkkaale ak boromam te doomam ju baax ju sell di Cheikh Mamadou Moustapha al Karim indi woon ko ci dëkk bi ci bis bi Touba njaboot gi di ko fàttali ko waxtu wu nekk ci ndigal ba sunu borom indiwaat ñu ci jotaay bi kon noo ngi sant yàlla borom bi ñaan yàlla njaboot gi nga xam ne ñoo ko baaxoo taxawee ak taalibe bi yëpp sunu borom kàttanal leen dëgëral leen waaye it ñaanal njaboot gi nga xam ne it ñoo ko baaxoo taxawee waxtu wu nekk sunu borom kër leen a dëgëral noo ngi nuyu sunu wëllale al imam ñan moom di kenn ci ñun sëñ Mahamadul Mamoun ñan di way juróom noo ko ziyaare ñoo ngi jël nuyoo yëpp teg ko ci loxo sëriñ imam sëriñ bi waxoon ne nag ñu waxtaane lenn ci njàngaleen sëriñ bi ci mbindam waaye lenn ci li nga xam ne mooy waral yàqu-yàqu jamono mu nekk nag tomb boo xam ne bu ñëw ci jamonoom la ndax delluwaat ci njàngaleem sëriñ bi defe naa ku xam dara dana xam ne mooy li ñuy tuddee solution la ca toppit mooy xam yenn yi mën a yàq dana tax nit ki mën a moytandiku bu baax kon sëriñ bi tomb boobu la waxoon mu jéem koo waxtaane ndax ki nga xam ne moom la moo waral bis bi tey di Cheikh Khadim dundam gépp yëngoom bépp dalam bépp luy jagal adduna ak alaxira rek la nit ki am saada mu texe goo xam ne ak abadi yële doon kon ku fàttaliku sëriñ bi rek xam ne lu mu bind ak lu mu jëf ak lu mu diglee la cay nekk lépp mooy njariñul adduna njariñul alaxira loolu nag lu bari la loo xam ne loo ci jël waxtaane ko rek dana nekk lu mat ab yóbbal waaye ngir xataayu jamono dana nu mën a tànn lu ci nekk as lëf ba waxtaane ko ngir nu mën koo jariñoo ndax xam ngeen ne sëriñ bi mu ñëwee jamono jaar fii doomi soxna yépp di jaar ci zahir muy jàng ak jàngale dafa jot ndigal lu bàyyi ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam jóge ci boromam te mooy rabbi asxaabaka bil himma te defe naa bu ñuy waxee ak tarbiya defe naa day defar jikko waaye day defar jëmm defar ruux te loolu amee ci la diine nit ki door a mate te borom xam-xam yi tënk nañ ne li ñuy tudde tasawuf dafay nekk xulqan wa diina nekk jikko ngir muamalat yi ak nit ñi comportement jikko ju rafet waaye nekk yi diine ju sell loolu day mel ni ñi dégg maanaa dëgg-dëgg xam nañu ne ñaar yooyu rek moo koy tënk moo tax dañuy wax ne ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi islaam yi dañu amoon yitte ju rëy ci luy yéwénal xol waaye luy yéwéne it ay cër li tax Sëñ Tuubaa doy waa fi ne mboolem borom xam-xam yi ñuy wax yépp buñ bindee ba dajale ñu jàng ko ci ay coono yu ne bu ñu dikkee wenn bayit dañu fekk Sëñ Tuubaa tënk ko ci
ndax bari na lu may janal di jéem a góorgóorlu gëstu ñu wax ne ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee borom xam-xam yi yar bakkan tarbiyatu nafs seen yitte yépp mooy loo xam ne mooy yéwénal ab xol mooy yéwénal ay cër. loola nag ñu ne des koy fekk ci bu dee liy yéwénal cër yi ñoom danañ ko fekk ci ñett ba ca jiitu mooy ragal yàlla ak jub ak tuub jëm ci boromam moo jiitu ak tawba. bu dee liy jagal xol ñu ne ñett dëggu ak sellal ak dal. te gis nga sëñ Mbacke Bousso radiyallahu taala anhu bi muy indi ci sëñ bi loolu rek dafa wax ne wal xaws wal miqyaas rabba qulubana wa ajsaamana fal kullu safin wa naayim. moo tax ba adduna di tukki lu la waay mën a jàngal lu mu rëy rëy bu waxee xet na sa gëstu li may wax nag nit ñi nag liñ jàppee borom xam-xam mooy ku mën ne diw ne di tuddi tur te doo xam seen i dëkk. waaye wóor na ma ne man nit moom ci adduna mënta andi luñ wax mën a jëriñ nit te xaw doo xam fu ko sëñ Tuubaa wax wala boo ca defee yitte xam fu ko sëñ Tuubaa wax nga bañ caa yegg nag mën naa am ba mu bañ a doon sa yitte wala ñu wax ko ci sëñ bi wala sëñ bi pratiqué te sëñ bay gën a wóorle ndax defar nit ba mu jag defar jikkoom defar jëmmam mu tàggatu ci topp yàlla ak nungoo liggéey ak wéetal boromam waaye defar xolam ba mucc ci mbooleem axyaar yi ak radail yi defe naa réussite bi ci sëñ Tuubaa am moom amul kenn ku mat di tërbiya di defaree ba am réussite bu toll noonu moo am. man nga ko xool misaal yéen rek tey fépp am na opposition adduna bi yëpp bu dee ci ñay politique bu dee ci diine bu dee ci ba ci borom xam-xam mais tey xoolal a tariqatul muridiyya benn baata ko yor loo bari daraja loo bari xam-xam loo bari mbooloo da nga naan ndigal rek ci sa kilifa jëlee ci kilifaam ba mu egg ci kilifa bu mag te musul am benn changement doon ko ne am nga man am nga sañ-sañ it da nga sukkandikoo teggin yooyu loolu nag doon na loo xam ne wane na ca melo yooyu. sëriñ bi nag bi mu xamee loolu xam ne aji ki bëgg a jag am na nu mu war a doxe loolu mooy lan mooy jëm ci boromam lu mu ñëwee rek li tax mu jëkk a wone aw yoon wone am njàngaliin mooy dafa ñëw ngir bëgg a jariñ ñëpp. réforme bi mu def islah ijtimaai bi sëñ Tuubaa def mooy bi mu ñëwee dafa fekk li ñuy tudd ak taxassub nit ñi mën a parparloo doon ko ne du mën a ñàkk féete waaye ñu bañ koo defee ci beneen façon bi mooy def ananiye wa hubbu daat intérêt personnel naa jariñ ñu man doom sëñ Tuubaa bi mu ñëwee loolu la fi jëkk a jële ndax li ngay xamee loolu mooy ba ci tariqa bii ñuy tudd na tariqa muridiyya kenn waxul al mbakki aw al musubi aw al ahmadi bal a tariqatul muridiyya kon généralisé na ci ku namm yàlla kon des na ci yow mi jëm ci suñu borom yitte ji ngay am ba dem ci yàlla sëriñ baa ngi la koy sonn loolu rek doyoon na ci li tax bi sëñ bi ñëwee fekk jamono jaxasoo nit ñi namm yàlla bari borom xam-xam yi bari sëriñ si bari ku ne bari sëñ Tuubaa nag ku bëgg a jëm ci yàlla te namm yàlla te sa yitte di yàlla ñëwal mu def kon yàlla kese jooju rek doyoon na ci nit ku ñëw intérêt yi ni mu baree traversé la ci sa kanam ndax jamono bi muy woote moom sëriñ bi doonu loon ku am alal pour naan dafa bari xaalis wooteegul yoon yi ban naan ay taalibe bi dafa ñëw nangam nga xam ne daana bëgg dara di dox bindub kaamil di dox ay fan di def tànku neen di ànd ak ay taalibeem te la muy lijjanti lu néew lay doon te du tax mu sotti waaye benn proposition bu mas a bàyyi ko fenn jëm si ci moom te jëmul ci yàlla du ko accepté te lam cay tontu lu wéy lay doon loolu doy na rek boo doon xool diggante keroog bi way juróom génne àdduna ci 1300 di sëñ Mbacké Mor Anta Sali proposition yi mu jotoon yëpp ci jafe jamono ci moom ak diisaay ngir mu dem ci ñooñu àdduna ngir ñooñu am nuñ ko yore soutenir ko ci dara dégg nga ba muy tontu da ngay déglu mu laaxasa bi nga war a def ci xasiida gi ni mu ko jàngalee dañ maa wax ne qaalu li yarkan li abwaabi salaatin demal ci bunti wuur yi loo fay fekk tahus jawaïs tourni kulla mahin da nga fa am ay payoor yu la soutenir waxtu wu nekk ci lépp looy bëgg waaye fa qultu ma ne leen hasbi rabbi man yàlla doy na waa léegi ndax yàlla doy na ma rek waqti tafaytu bihi doyloo naa waaye walastu radiya gayra al ilmi wa diin lu dul xam-xam doo diine ku ma fa seet man Ahmadou Bamba doo ma gis lii la am it loolu xanaa doyoon na bu fekkoon ne adduna bu nekk cérémonie bu dee ci adduna bu ñu fa dajee forum bu ñu woote ci adduna bu ñu tënkoon lii wax ko rek doy na ci léegi Sëñ Tuubaa duutu am tuuma kenn duutu ko gisee gisee nu rafetul ndax fii ko taxoon a jóg
nañ bañ di jaawale nag sëñ bi keneen sëñ bi moom laa wax moom fii la ne lii la wax ne moo ko tax a jóg mu wax ne bu fekkee ne bëgg ko ne xeeb nan la may jañsee ci ma jëm ci ëtti wóor yi nga xam ne booba lekk mooy yàlla nangu alal nit not ko dox ci lu jaaduwul lay doon mu ne fa kayfa yabaaduni hubbal xutaami ila jiwaari man duuruhum rawdu shayatin waaye ba tey wuute gi mooy jàppoon nañ ne ki takkoo ak wóor yi moo am pouvoir koo koy borom succès ba da nga gis fi ne bu nit amul loola ñu xeeboon ko ñoom mu ne leen man bu fekkee ne in ba muy wax si da rajaatu li nafsi fa tasamtu xasaati wa naadati qawmi faxtasabtu xayaati ramow ni bi xokmin fi shibaabi wa laytani aqiltu wala mu aj sax li qawli udaati ca biir nag dafaa yëg ba ne sarrat luudatul ajaabi fiha kama sara luhaabul afaaqi fi masiri furaatin fa jaat ka sawbin dama ruqaatan mushakkalatul alwaani mutraat mu ne yëf yi dafa mel ni ndox mu neex muy daw ñu jël dangane jaan toqal ko ca mu mel ni mbubb moo xam ne dafa bëri couleur vert son bulo xonq lu ne na ca kenn xamatu yëf yi mu doon léegi ñu bëgg a natte ñi ci mbedd mi yoon wi sëriñ si liggéeyu sëriñ si état leen yor sëriñ si jaamul yàlla te yow ña ngi koy wax ña nga gis la am na ñoo gisoo leen xamoo seen i tool xamoo seen i dëkk xamoo seen i doom mosoo dem ci ñoom min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni li la concerné xamoo ko mandu ci am na ñooñu kenn jaarewul ci ñoom yàpp sëriñ Tuubaa kenn jaarewul ci ñoom yàpp yoon wi te loolu mën naa cee cité tey damaa nekk ci kanam Cheikh ak sëriñ Cheikh Aliou mais mën naa cee cité ay téeméeri sëti sëriñ Tuubaa yu mel noonu waaye sëriñ Cheikh mii kenn ku ne xam ne diine jëmul sëriñ Cheikh ndax dëkk boobu am na juma am daaray alxuraan yoon wi jëmul sëriñ Cheikh ndax nangu naa liggéey nangu naa jaamu yàlla bokk gi jëmu ko rafetoo na digganteem ak ñëpp amul xaar ma yàlla kenn lu ko waay wax mu muñ te lu ko waay wax xam na lu ma tontu du fay xanaa kon diine jëmu ko ak bokk jëmu ko yoon wi jëm kon sëñ bi yàlla yàlla bu dee safar yàlla yàlla yàggal la yàlla yàgg wéral la barki Xaadimu Rasuul noo ngi am mbégte bu baax a baax di sant taalibe bi yëpp nag di leen gërëm di ko jaaree ci sëñ Abdoulaye Diaw mi ak sëñ Souley Lo ñu jàllale ñu ko ci bokk yëpp noo ngi gërëm ñëpp di bala wax sëñ imam xaj ne bu ñëwee yi ci nekk ci ay njuumteeg ay ñàkk dégg yi fii bu baax daanañu ko mën a mottali waaye sëñ Cheikh daal sant nañ bu baax ndax kilifa nga koo xam ne woyof nga yaatu nga labir nga xajoo nga ñëpp mën ngaa sagal nit mën ngaa yiir ñëpp yàlla la yàlla yàggal defal la sa bëgg ci sëñ bi li nga bëgg ci sëñ bi yàlla na am li sëñ bëgg ci yow yàlla na am wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu